asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bañ leen ñoo ngi leen di jaar bu baax xibaar yi nag dañ koy door fii ci Sénégal fëgg journal bii di record moom nag Nicolas Jackson la fësal ci xët wu njëkk wa dafa war a confirmer maanaam dafa war a dëggal taxawaayam gën koo dëgëral foofee ci Chelsea ndax suba ci dimanche ji derby londonien moo am maanaam West Ham mooy dajeeg waa Chelsea te xam ngeen ne ñaari équipe yooyu yëpp ca Londres lañ nekk West Ham nag jamono ji taxaw nañ lool waaye Chelsea nag moom it taxaw na lool loolee moo tax journal bi ne suba Nico Jackson di doomu Sénégal dafa war a dëggal boppam def match bu baax dugal ay bit loolee la ko journal bi sant ñu jël journal bi di stade yéenekaay moom nag Boulaye Dia ak Nicolas Jackson la fësal ca xët wu njëkk wa Boulaye Dia à Rome Boulaye Dia nag suba ak jàmm ca Rome la jëm fekki fa José Mourinho moom nag ak waa Salernitana ñooy ànd dem ca Rome bu ñoom Dybala fas yéene jàkkaarloo ak ñoom kon nag Boulaye Dia ànd ak waa Salernitana match bu rëy mi ngi koy xaar ndax Rome kat équipe bu taxaw la waaye Nicolas Jackson it mi ngi ci journal bi moom suba West Ham lay jàkkaar loolee nag derby londonien la waaye Sadio Mané it mi ngi ci journal bi nee na moom ak Habibou Diallo moom jàmm dalu leen ndax ñoom seen match yi démb yi ñoom ñaar ñëpp doon nañ match waaye ñoom ñaar ñëpp ay défaite la ñu am Habib Diallo nag raté na penalty yi moom ak équipe am bii di Al Shabab Sadio Mané nag démb moo doonoon deuxième match am waaye it mooy deuxième défaite am ndax ca Saudi Pro League boobee di championnat bu Arabie Saoudite ñancoo Sadio Mané amagu ca ndam ñu jël journal bi di l'équipe nekk ca France moom nag la mu xam ne moo di Paris aligne ses bijoux Paris de tey jii ay ponkalam lay teg Gonzalo Ramos Kylian Mbappé ba ci Ousmane Dembélé nag bi mu fa ñëwee yàggul Gonzalo Ramos it ba mu fa ñëwee yàggul Mbappé moom dañ koo beroon yóbbu ko ci équipe bee bi waaye jamono ji ñëwaat na kon ñetti ponkal yi tey jii Paris buy jàkkaarloog Toulouse ñoom lay teg ca kaw. ñu jël journal bii di sport nekk ca Barcelone moom nag li mu xamle moo di lii Barcelone teg mooy offre finale maanaam mooy offre bi mujj ngir mën a am João Cancelo Barcelone li mu bëgg moo di waa Manchester City abal leen ko ñu def ca abal googee option d'achat buy toll ci 30 millions d'euros option d'achat boobee nag du obligatoire waaye journal bii di sport xamle na ne loolee moom Barcelone du ko weesu waaye nag Cancelo jege na lool ngir ñëw fële ca Barcelone Fabrizio Romano di journaliste italien xamal nañu sax nañu loolu question de temps képp la maanaam ay waxtu rek moo ci des waaye mbir yi moom daanaka lépp yemb na journal bi di Mundo Deportivo nag ci match Barça bi la ñëw li mu xamle moo di Xavi am na 4 personnes yu mën a remplacer kenn muy Rafinha nag daanaka ba fi Dembélé jugee ba tey daanaka indiscutable la maanaam ak départam kenn lam-lameewu ko waaye nag dafa jël carton rouge te Xavi am na ñeenti gone yoo xam ne mën nañ koo remplacer ku ci mel ne Ansu Fati AS Abde Lamine Yamal bi ci Ferran Torres ñoom ñeent ñooñu nag la ñuy xool suba ak jàmm kan la ci Barcelone di teg ngir mu mën a remplacer doomu Brésil bii di Rafinha. ñu jël journal bii di Mirror Sport nekk ca Angleterre jigéenu Angleterre yi la fësal ca xët wu njëkk wa ñoom nag dem nañ ca final ba suba la ñoom ak Espagne ñooy jàkkaarloo Angleterre nag ñoom ñëpp ñu ngi seen ginnaaw di leen jàppale waaye it journal bi ñëw na ci Kevin De Bruyne moom opéré nañ ko ba pare moom Kevin De Bruyne waaye it journal bi ñëw na ci ki nga xam ne mooy Lucas Paqueta moom nag ci wàllum pari foot lañ koy toppee ndax kat ñi ko jege maanaam entourage am ñoo defoon ab pari jagleel ko ne moom kat day am carton jaune teg ci xaalis bu bari te Lucas Paqueta kat dafa am carton jaune boobee ñi tijji nañu blanquet nag di xool ndax taqe na ci wala mu laale ci waaye bu ci taqee sanction yu 10 mën na koo daan ndax Ivan Toney ma ko fi defoon kat daan nañ ko 8 mois ci Premier League boobee. na Mirror Sport fësalee jigéenu Angleterre yi noonu la Sport Wereld da nekk ca Pays-Bas fësalee seen entraîneuse bi moom nag Sarina Wiegman la tudd waaye journal bi kii Sarina la ko tuddee maanaam Sarina buur bu jigéen bi daal yow la suba nag ñoom ñëpp waa Pays-Bas ci ginnaawam la ñuy topp jàppale ko ngir mu gañe waa Espagne ndax kat moom ca Pays-Bas la dëkk muy Sarina Wiegman di entraîneuse bu jigéen ñu Angleterre. ñu dem Italie fekk fa journal bi di la Gazzetta dello Sport moom nag ña war a football championnat Italie boobee équipe yooyu yëpp seeni maillot la jël solal ko supporter yu ndaw ndax kat championnat Italie tey jii lay door équipe yi pare nañ ngir door seenu championnat boobee nag bu neex lay doon ndax équipe ya fa nekk yu mag yi ñëpp ñoo tolloo doole kon championnat bu neex lay doon Milan bu xëccee jëmale ci wetam Napoli ñëw fii Inter Juventus it di ko wuti championnat boobee dana tar lool muy championnat Italie foofee ca Italie it journal bi di Corriere dello Sport moom liñ jàpp moo di Napoli mën naa jëlaat scudetto bi maanaam championnat Italie boobee Napoli mën nañ koo tegale di doon champion waaye li ñu jàpp it mooy bu dul Napoli
Napoli Inter gii moo gën a jege te moo gën a mën a taxaw nag jongante ak waa Napoli ndax Inter équipe bu taxaw la te jamono ji ñi ngi ci mbiri Benjamin Pavard jamono ji def nañ offre buy toll ci 25 millions d'euros Bayern nag 30 millions d'euros la cay laaj 5 millions d'euros moom mën na leen a bañ a tàqale te Benjamin Pavard it buñ sukkandikoo ci suñuy information juboo na ak waa Inter. journal bii di Record du nekk ca Portugal moom nag gone Sporting gii di Paulinho la fësal ca xët wu njëkk wa démb nag gone gi dafa def match bu baax dugal ñaari bit loolee nag moo tax Sporting mën a gañe ab matcham 2-1 la dóor nag Sporting kon ñoom tijji nañ seenu championnat tijji ko tijjin bu baax nag journal bii di Record nag ni mu ko xamlee noonu la ko journal bii di Abola dëggalee Sporting démb def na match bu baax gagné 2-1 waaye ndam loolee ka leen ca jàppale du kenn ku Paulinho di doomu Portugal bu mën li muy def. jël journal bii di photo match nekk ca Turquie moom nag li mu xamle mooy Hakim Ziyech dana xaatim contrat ca Galatasaray démb rek ñoo ngi leen koy wax waaye loolee lu mën a ta ñàkk la Hakim Ziyech tàggu na waa Chelsea dana dem ca Galatasaray fekki fa xaritam bi di Dusan Tadic waaye nag du nu bokk club ndax Dusan Tadic ma nga ca Fenerbahçe moom ca Galatasaray la jëm waaye Igo Lloris jege woon na ngir dem ca Lazio waaye foofee xam na ne bu fa demee du fa am temps de jeu ndax coach bi Conte wutti moom président ba nag moo ko bëggoon lool waaye Igo Lloris dafa mujj fomm yoon woowee équipe bii nga xam ne nag moo di Fenerbahçe nekk fële ca Turquie dañ koo bëgg waaye yemuñu ci moom dongu ndax am na beneen doomu France bu ñuy bàyyi xel muy gone Marseille gii di Matteo Guendouzi photo match lim xamle moo di waa Fenerbahçe dañoo bëgg Matteo Guendouzi. ñu jël journal bii di Marca nekk ca Madrid doomu Espagne bii di Jorge Vilda la fësal ci xët wu njëkk wa moom nag mooy tàggat jigéen ñi xam ngeen ne suba la final bi Angleterre lañ ci war a jàkkaar lool gone gi nag li mu bëgg moo di fuqarti coupe du monde boobee yóbbu ko ci Espagne muy doon yoon wu njëkk équipe nationale bu Espagne di am coupe du monde waaye nag ni mu ko beccee ca journal boobee di Marca noonu la ko aas indiwaati ci xëtam wu njëkk wa waaye nag mi ngi tagg gonek Espagne gi di football ca Barcelone di wuyoo ci turu Alexia Putellas nee na gone gi nag ku mën a football la ku am talent la maanaam moom daal mayu yàlla la am gars yi xibaar yi buur na cant ak ngërëm ñenn leen xanaa rek di leen fàttali kuy gan ci page bi nga abonné bés cloche de notification bi daañu ñëwaat ak yéen léegi ci yeneen xibaar jaa ngeen jëf